Bienvenue, chers auditeurs, sur le réseau DTL, diffusion triangulaire de lumière, Dakar, Touba, Louga. Nous vous remercions de votre fidélité. Tout de suite, les brèves à la présentation. Sokhna Faty Mbacké, Abdoulaye Samb à la partie technique. Le directeur général de l'hôpital Magatte Lô de Linguère, Dr Abdou Sarr, a présenté ce mardi sa démission. Cette décision fait suite à l'incendie survenu à l'hôpital Magatte Lô qu'il dirigeait depuis plus de 6 ans. Et puis le ministre du Développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale et celui de l'agriculture et de l'équipement rural feront face demain jeudi aux journalistes. Samba Ndiobène Ka et Moussa Baldé aborderont entre autres sujets le bilan de la campagne agricole 2020-2021 et la préparation de celle de 2021 et 2022. L'intersyndicale des travailleurs de la santé de l'hôpital régional de Ziguinchor a entamé une grève de 72 heures pour réclamer la tête du directeur de l'établissement de la santé publique et dénoncer le non-recrutement. Le porte-parole Chimère Faye pense que des décisions sont prises sans leur consentement. Il prend des décisions sans pour autant impliquer les autres, a-t-il fait savoir. Le syndicat des travailleurs de l'autoroute de l'avenir déterre la hache de guerre. Le collège des délégués du personnel qui est très remonté contre la direction envisage de déposer un préavis de grève dans les prochains jours. Pour terminer, un Gambien maçon de son état se faisait passer pour le nouveau commandant de la section de recherche. Il est poursuivi pour usurpation de fonction. Il a été arrêté le samedi dernier et déféré au parquet de Diourbel. C'est la fin de la partie française. Dans un instant, la version wolof. Xibaar yi dañu koy rek daal di dooree ca hôpital Magatte Lô bu Linguère kon nag ka nga xamante ni mooy njaatigeel raglu ba daal nay rek tekki ndombal tànkam li ni mel nag kon am na ginnaaw lakk ga nga xamante ni nag amoon na fa te lu toll ci 4 liir ñàkk ci seeni wakkan kon nag ci pàttali moom njiitu hôpital boobule di Abdou Sarr kon nag def na lu ëpp juróom-benni at ci boppu hôpital boobule. Jëwrin gi nga xamante ni nag mooy ñoŋal dund gi ak saytu mbéeraay ak jëwrin gi nga xamante ni nag mooy saytu li nga xamante ni mooy mbay mi ak jumtukaayu àll bi ñoom kon dinañu rek jàkkaarloog saabalkat yi maanaam rek taskatu xibaar yi alxames muy rek Samba Ndiobène Ka ak Moussa Baldé kon nag ñoom dinañu àddu ci li nga xamante ni mooy mbay mi fii ci mim réew. Ñu wax ci mbootaayu liggéeykat yi hôpital bu mag bu Ziguinchor kon nag ñoom soobu nañu ci selenglu ci ñetti fan ñoom nag ña ngay naqarlu yorinu ka nga xamante ni nag mooy seenub njaatige ki nga xamante ni nag mooy seenub farba daal di yore seenub kàddu di Chimère Faye daal di xamle ne rek dañu fay jël ay dogal te rek duñu leen maanaam dogal yoo xamante ni nag du amuk déggoo loolu yi nag moo leen metti. Ñu wax ci liggéeykat yi nga xamante ni moo ñeel xàllu pay gi ñoom nag kon daal nañuy yëglu ci selenglu kon nag ña ngay jàmbar seeni payoor kon nag fii ak fan yi néew dinañu rek soobu ci selenglu maanaam rek mébét nañu daal di rek banque seeni yoxo. Mbokk yi dañuy daal di rek ndar keppe xibaar yi ci benn saa Gàmbi moom nag ab tabaxkat la kon nag dañu ko teg loxo ñi ngi koy toppee rek ay sos maanaam rek dafa wër di xamle ne rek ab njiitu takk der la ca Ndakaaru kon nag ñu ngi koy toppee mbubboo liggéey boo xamante ni nag defu ko kon nag daan nañu koy rek teg loxo gaawu daal di koy jébbal attewaay bu njaareem. Mbokk yi loolu moo nekkoon taxañu xibaar yi ñu ngi leen di gërëm di leen dig daje beneen yoon ci suñu yeneen ni jotaayu xibaar cant ak gërëm ñeel na leen.